bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa wa ma bikum min nicmatin fa min allah waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraa'i. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci Mawaahibu 221 ci sunu mbokkum taalibe yor ko fii ci Kër Mbir Ndaw, muy jumtukaay xarale di tas njàngaleem lislaam, di tas njàngaleem Seexuna Seexul Xadiim, muy Sëriñ Góora Jóob Mawaahibu. na ko yàlla sàmm te barkeel ay yëngutoom. comme niñ ko baaxoo def tam ci waxtu wu ne buñ tollee fii ci màggal gi di def ay silsila yoo xam ne dañ ci leeral wala di ci waxtaan wala di ci fàttali lenn ci solo si nga xam ni moom lañ jublu, muy bisu màggal Tuuba. muy xaadisa boo xam ni tey ni ma koy waxe saa su ne, Sénégal moom kenn mënutu ko fàtte. saa su ñëwee foo ne ci réew mi rek da nga yëg ni màggal ñëw na, ba bitim réew sax léegi nekk na international, tournée internationale boo xam ni tey ñuy tukki xam nañ ci dara, ba ci aéroport yi, ba ca yëngatukaay ya, ba ca liggéeyukaay ya, ba ca lépp, ndax xam nañ sénégalais yi solos bis bi nga xam ni mooy màggalu Tuuba am na ko ci dëkk bi ak ci réew mi. loolu tam état xam na ko ak mbooleem secteur yi nga xam ni ñoo ci yëngu. kon xew-xew la boo xam ni daal bu l'histoire la te bu am solo la. yaakaar naa ni ci ihsaiyaat yi ñu def ginnaaw aj Màkka amul benn bis bu am ci àdduna si boo xam ni am na dimension ci mbooloo ak taxawaay ni màggal Tuuba am ginnaaw aj Màkka. kon loolu ci alam islami, waxuma la alam islami sax, waaye boo ko nattale woon ak yeneen xew-xew yi am ci àdduna yépp daal benn xew-xew rek ngay génne, muy aj Màkka ci mbooloo, ci multaqa, ci dajaloo, ci ku nekk jóge fenn fu ne, te it la tax a jóg muy lenn kese, ndax yàlla kese moo la tax a jóg. te loolu lu yomb xam la. yaakaar naa ni nit dina réer Tuuba sonn lool, xëlëm ba nga yërëm ko, waaye boo ko joxeem ndox mu naan ba kii day nga dégg mu ne sant rek, fas yéene bu déwénee mu teel a jógaat donte ko daa réeroon wala daa gëlëmoon ba sonn lool. loolu nag yàlla moo koy def moo tax mu ne woon gëm yàlla ak leer la goo xam ne yàlla moo koy tàmpe ci xolub jullit. loolu nag bu nekkee ci nit mooy ndax nit ki dara du mën a feesati ci bëtam, du mën a gis itam lu dul loola. bu ca doon dee, bu ca doon tumuranke, bu ca doon doyadi, du gis dara. yaakaar naa loolu lu yomb misaal la, ndax nit ñi ñi bëgg yi ñuy bëgg sax, ñu bëgg ay footballeur rek, ñu bëgg ay musique sax da leen di jaral leneen. kon nag rawatina bu dee mbirum suñu borom subhanahu wa taala. moo taxoon ci maqaamaat yi darajatul xob bu nekk ca kaw, ndax moom mooy lépp. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni balaa kenn naa feesal gëm yàllaam dama koy gënal lépp, damay bëgg goo xam ne daal du ma yemale kenn. waaw loolu nag bu nit ñi àggee foofu ci jaamu yàlla, xew-xew beet àgg foofu, àgg ci dimension boobu, nit di ci sonn, di ci ñàkk alalam, di ci ñàkk temps, di ci ñàkk coonam, te nag du découragé mukk, day gis yokk, te saa su ñëwee day gën a sawar, te lu mu def benn bu ëllëgee day bëgg a def fukkam. kon nag loola wax dëgg yàlla da nga xam ne lii histoire la wala xew-xew bu rëy la, waaye nag xew-xew suñ borom yàlla suñ borom subhanahu wa taala dong moom la. ka cay defit da ngay gis saa su nekk day yokk te day gën a amaat pas-pas, gën a amaat yéene. kon nag loolu kenn umpalew ko. léegi nag buñ ci tollee kon mooy niñ ko xamee ci biir Touba ak bitim Touba ak réew mi àdduna si fépp rek ñuy waxtaane mbir mi
ak di ci yeetewaat ak di ci joxe ay orientation ndax rek du dara lu dul bëgg nit ñi jariñu ci sëriñ bi moom ku ko xam ni njariñ dong la wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saana fen bi laa dara ca xaalul yarkan ci yu bari yoo xam ne daf ko dindi woon sax ci ni du ko teg ci loxol nit du ko wuti ci nit moom yàlla doy na ko te doyloo na ko maa indakum yan faddu jàng naa ko na ko sëriñ Musaa Ka waxee kon kooku beneen dimension la nekk kon li ci des du caagi nag campagne la du caagi nag propagande la waaye mbirum suñ boroom la moom mu def moo xam ni moom kenn mënu koo natt kenn mënu koo xayma moo tax kuñ doon wax ni ko bitse wala nangam luñ ci mën a def kenn mënu ko ndax kenn ku ne lang cay def ak fa nga koy defee ak la nga cay taxaw kenn mënuta wax ni lii la ndax yow da ñi nga xam dong kër gi nga nekk dong dal fa lañ fay def nga xam ko mu jóge ci yow wala mu jóge ci borom kër gi wala mu jóge ci daayira ba nga mën koo ni nangam la di nga gis keneen koo xam ne mu ngi ci biir kër gi te daanaka xaw naa def sax lu tolloog la ngay def te bëggul sax mu génn wala bu ko nit ñi waxul doo su ko gis kon loolu xew-xew la te xew-xew bi ni ma ko waxee tam lépp mbirum suñ borom la yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko melal noonu moo ko sellalal noonu te it alhamdulillahi rabbil alamin ndax du lu sosu ci bees maanaam yàgg na moom sëriñ bi joxe na ko ndigal ñu koy def ba mu jóge fi ak njabootam taxaw ñu koy def ba mu toll ci dimension bi nga xamante ne tey moom la toll ci jamono ay sëtam te nekk ca bopp ba di Cheikh Mouhamadul Muntaqa yal na ko yàlla may wér te yàggal ko fi te àggal ay mébétam ci diine ji ak lislaam bi loolu lépp nag jubluwaay bi tey mooy wax rek nan la ñuy màggale it lu am solo la ndax lu toll nii ak dimension bi ni mu àgge nga xam ni universel na léegi moom ñëpp la kenn mënu koo tënk ni mënoo ni murid yi kese mënoo ni olof yi mënoo ni tukkulóor yi mënoo ñëpp rek képp kuy ab jullit ya ahla barri ya ahla bahri ñëpp lañ woo kon ñëpp ñëw ñëppay wuy si comme ñëppay ñëw ñëppay wuy si nag kenn mënu ko takk mën nga ni ñii ñoo ci gën a bari wala ñii ñoo ci ëppale wala nangam waaye mëne su ko takk kon nag warees na tam toujours di fàttali la fa tax nit di fa jariñoo la tax itam moom lim ko yéene ndax yéene na xéewal am na xéewal yàlla defal na ko lam koy defal yàlla may na ko lam koy may te du ko wàññi ci dara ni xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni bu ñëpp àndoon di topp yàlla loolu yokkul ci nguuru yàlla gi dara waaye bu ñëpp doon taxaw itam lànkal yàlla di ko mooy it loolu du wàññi yàlla dara sëriñ bet moom mooy bu ñëpp àndoon ci li mu bëgg yàlla may na ko lam koy may waaye nag bu ko ñëpp wonoon ginnaaw itam loolu li mu ci jublu mooy du am lenn lu mu yàq ci moom ndax lam liggéeyal na ko diggante boromam nangu na ko fay na ko may na ko te it nag sax loolu du am ndax wallaahu lam waxoon ni yàlla damay dimbali wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saana fen bi laa dara ku am njariñ kese te amoo benn lor loola yaakaar naa ni ku ci waxut wala jubluwoo ko rek da nga koo xamut ndax nit moom yàlla moo dogal ci moom innal insana wa innahu li xubbil xayri la shadid ku bëgg lu baax la nit ku bëgg lu baax la nit fu mu gis njariñam rek dafay dem daanañ wax ci dinu ñi mag ñi di yar sax na leen naan nit deesu ko lekk deesu ko naan njariñ rek boo ko jariñee rek danga koy moom ñaare boo ko jariñee dalay nangul lu bari danga koy jaral lu bari maanaam njariñ rek nga jariñ ko koo xam nag njariñ kese nga yor te amoo benn lor kooku xam nga ni ku ñëwu rek daa xamut koo gisul itam daa xamut moom waxoon na ko sax ci ni law alima naas maa huna la baadaru ila talabi waaye yàlla mooy dogal nag ñi dañ koy xam ñi duñ ko xam ku ko xamit war ngaa mën a am pas-pasu àggale ko ci ku ko xamut bu ko defee nag yooyu moo tax tomb yooyu lu mat di fàttalee la bu ko defee nit ñi di ci gën di bàyyi xel xam ni ak jaamu yàlla lañu woote du dem koo xam ni siyaaxa la rek dem pour tëna suux dem visiter dem def lii déedéet mais dem la boo xam ni ak yeesalaat la ak sellal sa yéene ak sellal sa bopp defee nag kon ni mu wax ni noonu lañ koy defee noonu ku ko ni defee rek alhamdulillahi rabbil alamin donte ko
yëf yu ñu nangu moom jafe na waaye mënees naa wéral sa mbir ndax fuqaha dañuy tënk ni lii moom wér na waaye lii nangu nañ ko moom ndax nangu moom ci mbirum suñu borom la yàlla mooy nangu waaye nag am na anam goo xam daal ku ko ñu defee daal li ñu naan sa jaan wàcc na te it dees na yaakaar ci yow ab yool bu rëy kon nag loola bu amee di jéem a xoolaat loolu di jéem a tënku ca loola te it na ko Serigne Moussa Ka doon waxee rek ndax Touba moom ba laneen la Serigne Touba laneen la waaye Toubaat laneen la ndax place la boo xam ni borom ni mu ko waxee ci Matlabul Fawzayni lii moo tax ma sos ko lii itam moo tax ma lii daw li nekk ci loxol nit ñi jublu suñu borom subhanahu wa taala muy dëkkub xam-xam dëkkub tafahum dëkk boo xamante ni bu sell lay doon ba àgg ci li ñuy wax bu fekkoonte ni falasifa yi di ko almadinal fadila jooju nga xam ni dañ ay xiyal yàlla rek dañ koy imaginer rek bu defoon nii bu meloon nii moom nag mu jëmmal ko ni nii laa bëgg mu mel ko ñaan ko suñ borom subhanahu wa taala yàlla may ko ngay uti foofa ñuy def événement bu toll noona foofa nga di murit te bëgg a jariñu wala nga di taalibe wala nga di jullit sax kon nag na nga fexe yow it ngir yàlla nga tënku ci loolu te tënku gi rek mooy lislaam suñu sëriñ bu Cheikh Mourtada daan waxe ndigali suñu borom mi tënku ci ndigali bàyyi tere yi te mooy tënku ci lislaam ndax murit day muslim la ba mu'min la da ngay nekk jullit nekk it ba pare nag dooga nekkat leneen muy lu yokk wala loo xamante ni garaat la wala daraja la wala jëf la joo xam ne da ngay da ngay daw jëm ca bu ko defee kon nga xam ni yow mii di màggali sama mbokkum taalibe sama mbokkum jullit am na lu la war ndax dañ laa woo ci koo xam ni liggéeyal na yàlla ba yàlla nangul ko mu am lépp nag ci yàlla boole la ci boppam yàlla suñ borom moo kawe ñëpp du moroomum kenn kon bu ne yaa ibaadi loolu lañ wax yaa u tasrif dalaa teral moo tax mu boole la xëcc la boole la ci ay gaayam Seexul Xadiim xëcc la boole la ci ay nitam la képp koo xam ni sama mbég sa mbég la bu dikkatee nag ma ci sant la yàlla sama mbég sa mbég la kon yow boole na la ci boppam ak noo mën a toll ak dimension boo mën a am ak doyadi goo mën a am ak it loo takk boo mën a am rek woo na la boole la ci boole googu nag yaa koy wuy ji boole sa bopp ni nga ci boole sa bopp nag la ci jiitu mooy innamal a'malu binniyaat lépp lu ñuy def day lor yéene yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na gàddaay ku ne jóg mu ne na kenn ku ne la tax a jóg di nga ko am ndax mbir yi ci yéene lay doxe kon da ngay sellal sa yéene waaw da ngay sellal sa yéene nga xam ni fi nga jëm nii demoo fa ngir foowi demoo fa ngir caaxaan da nga faa dem ngir yokkaalaat sa jaamu yàlla da nga nekkoon ci jaamu yàlla waaw ñu woowaat la nag ci geneen jaamu yàlla goo xam ni liyasadu manafi'a lahum da nga fay fekkaati sa njariñ ndax da di façon jaamu yàlla boo xam ni comme niñ ko waxee comme ab tànse la rek loo gën a dóor rek mu ñëw ci yow loo ca def day ñëwaat ci yow waaw loolu tam ñu bàyyi ci xel te biir ci ni fépp fu nuy selle fépp fu nuy yokkoo ci jaamu yàlla ku fa dem boo fa tilimee wala boo fa moyet mooy bi noonu lay yokkoo bàkkaar bi noonu lay toll kon loolu benn la nga sellal sa yéene dem ni xam gëm am itam ni yow da ngaa dem ci jaamu yàlla bu ko fee yaakaar naa loolu moom ñëpp nangu nañ ko ndax moo tax coono bi ci am kenn du ko yëg kenn du ci rëccu ndax jaamu yàlla gee tax ndax jaamu yàlla gi mooy fees sa xol ba lépp lu mu mën a doon rek defi lay doon moom da nga koy fël jàll dara du la tee àgg yaakaar naa ni yiñ ciy wax yëpp ci sabab jamono daana metti korala taw bi nawet bi yëpp waaye du loolu lépp du doon problème moom day ñëw rek ak lu mu nu fekkee waaw kon nag loolu moom ñi maan nañ ci bu ñu ñëwee tënku ci ni nga xam ne noonu la sëriñ bi wax ñu tënku ci te ñooy ñu tënku ci jaamu yàlla nag na nga ko doon defee rek julli yaag lu baax laag lépp moo tax sëriñ bi waxoon ci déclaration ni xeetu lu baax rek xeetu lu baax nag bu julli yi jàllee yàlla borom bi subhaanahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni yàlla nee na nit gënu koo jigee li mu farataal ci moom waaye nag bu paree ci farata yit day def ay nawafil yooyu nag ci lay sukkandiku mooy lu baax rek lu baax sukkandiku ci ba moom mooy nekk bët bi yàlla di xoole
ab bëtam, noppam, làmmeñam, tànkam. loolu nag waxin la boo xam ne mooy moom mënutu la def lenn lu dul yàlla, day yàllawe ba fees dell ak yàlla, mënutu la def bàkkaar, mënutu la def dara, ndax lu muy def rek suñ boroom fees na ko te yàlla kese moo tax. loolu nag mu ngi koy amee ci nawaafil itam lii mën na cee dugg ci baabu nawaafil lay doon, ndax yu xeetu yu baax la yoo xam ni boo ci defee benn kee def fukk, kee def ñaar fukk, kee def téeméer, ça dépend, du tënkuñu ko. moo tax ci baabu tasawuf da ngay dégg ñu tudd xawaasul xawaas, ndax dafa am yoo xam ni ay jagle la, ndax du ñëpp koy man, farata yeeg yëpp ñëpp ko man, ñëpp lañ ko teg. waaye nag am na ñoo xam ni yow boo tàmmee nelaw, ñoom guddi mënuñu jaa nelaw ñaari waxtu, lépp dañ koy jaamu yàlla, ñee dañuy woor, ñee nangam. kon yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne yu ubbi ko la. kon moom mu xam loolu, bu ko defee nawaafil yi ni ko sëriñ bi wax, la ci jiitu mooy lépp lu baax tënkut. doxu mbokk ca la bokk, wax lu baax ca la bokk, dimbaliwaate ca la bokk, jàng alquranul karim jiitu ci xeet yi nga xam, ndax sëriñ bi ku ko xamoon ko ak alquran, ku ko xam itam ni li mu am lépp yàlla terale na ko alquranul karim. kon alquran mooy lépp, moom it nee na moom la am, mooy lépp, waaye moom it moom la am. kon nag alquran jiitu ci xasida yi tam nga xam ni bu doon sëriñ bi jëy jëmm ñu ni mooy jëmmi sëriñ bi, xam ni moom it li mu bëgg ci tawasul, li mu bëgg ci ay ñaan, li mu bëgg ci lépp rek luy defar ak digganteem ak yonente bi salaa salaam, ci ni mu ko doon tagge ci lépp, loola ay tawasulaat la. loolaat di geneen jaamu yàlla goo xam te ne da cay bokk, mooy li ma waxoon ci xeetu baax. bu loolu paree nag nit fu ñu daje dinañ lekk, dinañ naan. te waxoon naa ni njariñ li nekk benn, am nañu wax benn tib nga jox ko waay ju ko yittewoo sax moo gën tabax junni jàkk. donte ko gis nga jàkk la ci garanti, mooy benn jàkk bu nekk boo ko tabaxee am nga kër ci àjjana. waaye benn tibu ceeb wala benn tibb rek nga jox ko sa mbokkum jullit, mu xiif mu loru, moo gënal yàlla nga tabax junni jàkk. ndax dafa am jaamu yàlla yoo xam ni yàlla da koo teg ci nit ñi, wala da koo jël moom ko boppam. am na yoo xam nag nit ñi la, te yàlla moom lu jege ci nit ñi, lu jëm ci nit ñi la toujours moo koy gën a amal solo. moo taxoon sax tey booy julli ba yàgg nga gis luy lor, yàlla moom julli gi, waaye lee day lor, da ngay bàyyi, ndax lee day lor, da ngay bàyyi julli gi dem ci liy lor. parce que nit ñi jaamu yàlla yi ëpp doole mooy li nga xam da nga koy jariñi nit ñi. taxoon sayyidul xawmi xaadimuhum, boo gisee sëriñ bi sonnoon lool, jëloon itam mbubbum avocat ñëpp, fa innahum wa in xasawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. yooyu nga xam ne day peledeel sax julli yëpp, wax ni ñi dañoo ñàkk xel, dañoo xelluwul, dañoo def nii waaye nag xam nañ yàlla te duñ ko bokkaale kenn. kon loolu yërmande jooju ak yéene jooju ak bëgg-bëgg boobu ak yéene jooju nga xam da ko yéene woon nit ñëpp, ba nga xam ni tey niñ koy waxee kuñ ñi day liggéeyal nit, da nga naan kon da ngaa dëkk ak moom, mu lay digal ngay dem ngay def, mu lay tere ngay bàyyi, mu lay joxe service. Anas ibnu Malik waxoon na ni liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki at, te yonent musuma ŋàññ, musuma ni lii tam waroo koo def, ngir ay jikko ak melokaan yu baax. waaye nag tey koo xam ne am nga daraja xaadimu rasulillahi te gisoog yonent ba, mooy lan? mooy daa fekk li yonent bi bëggoon, te yonent bi li mu bëggoon rek mooy ñëpp texe, ñëpp am jàmm, kenn bañ a amul lay, mu nekk di liggéeyal yàlla ci jàmm. yàlla dafa bëgg nit ñi lool, wala xadd karam naa bani aadam, da leen a teral bëgg leen, ajjanaam jee da ko bind defar ko ba mu àgg, mu koy terale nit ñi. kon nag bu sañoon nit ñi dugg fa waay, moo tax mu yónni ay yonente, teg ay yoon, di wax, di négocier, di nax, di neexal, di dige sax dige yu neex pour boo deewee dem toog. boo dëgëree bopp nag ba necc faneen kenn mënu ci yow dara, mu ne nag wax dëgg yàlla loolu mooy sa biir. kon loolu yi nga xam ni moom la doon liggéeyal nit ñi ci noonu la doon liggéeyal yonente bi, muy mission yonente bi, muy nit ñi jub tegu ci njub, tegu ci siraatal mustaqim, mu nekkoon ci ba ñëpp bëgg ko ci, muy njariñ kese, amul benn lor, ñëpp bëgg ko ci. yonente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko ca loola ba mu am ca darajatu xaadimu rasulillahi. loolu tam mooy taxawaay yi nga xam ne moo ca yokk buñ demee, ndax fu nit ñi toog di jaamu yàlla dinañ soxla lekk, dinañ soxla naan. taxoon mu tudde ko jaamu yàlla ak bernde.
waaw bernde gi mu ñëw ci lépp loo xamante ne dafa commencé ca gàtt ba gën a tuuti muy ginaar ba ca gëléem lu ko ci waay manal na ko ci def yéene ko jaamu yàlla yéene ko ak jaamu yàlla bu ko defee loola boo ko defee noona ah téye ci sa bopp téye bopp gi nag mooy jaamu yàlla yu bare bari seytaane da ciy dugg ndax sëriñ waxoon na ca masaalik ne seytaane laa ta'manu makaa'ida seytaane parce que problème mu nit daanaka diggam ak seytaane la lu baax li xam ko yomb na dem jëf ko ñëpp ko bëgg waaye di nga ko man ak ni nga koy defee ne seytaane mooy dox ci diggante bi yenn saa yi nga ne ci lu baax sax mu gis loola sa bopp yenn saa yi nga ne ci lu baax mu indi loola ay jikko wax naa ko jikko yoo xamante ni day ne ci nit ndax wax naa ni alxuraan nee na ajjana li tax mu neex wa nazaxnaa maa fi sudurihim min xill dañuy dindi loolu mbeñeel amu fa moo tax day neex waaye nit nag day ànd ak loolu bu ko defee yooyu yëpp yaa koy jéem a kabdu mooy téye ko ba ni mu waroon a beew wala ni mu waroon a manifester nga kii ba pare nga def tadaxiya yaatal bañ a xatal mën a xajoo ndax sëriñ bi daa xajoo woon ñëpp moo tax dëkk xajoo la dëkk bu yaatal la koo mën a jàppale koo mën a dimbali ci lu mën a doon waxoon na ca nax ji ba sax ni basaasatul wajhi xayru minal xiraa maanaam nit ki ñëw nga ubbil ko sa kanam rek loolu teraanga la ju rëy kon kuy màggali nga xam ni loolu daal ab yóbbal la boo xam ne boo demee lépp luy xeetu jaamu yàlla nga nekkoon ca nga yokk ko waaye lépp loo xamante ni ab safaan la nga daw ko noo man loo ca mën a yokk nag xamante tawa xayran foofu xayrun la am na ci loo xam ne kenn waxu ko kenn tegu ko kenn waaye boo demee ba ak nga teg ko sa bopp ci lu mu mën a doon rek ci baax lu mu mën a doon ci jàppale nit lu mu mën a doon ci taxaw boo taxawoon ci ab koñ sax nit ñi di réer wala nit ñi xamuñu am na déviation bu am fee wala fee am na ndox mu fa nekk wala fee am na daal benn danse bu fa nekk nga leen di di naan jaar leen ne sax jàppal ne yow yaa ngi màggal nga xam ni daal lépp loo xam daal yaa nga ca moom yaa nga cay def te am ci ndigal te it mu mën a jëriñ yaa ngi ca waañoo wala yaa nga dem jëndi xorom wala yaay jëli ceeb wala yaay nangam wala nangam ak nangam loolu lépp ay mbir la yu bari yoo xamante ne tey benn bu ci ne rek mook dimension ba kee di toog di ko def yéen a ciy yem ndax kii toog di jàng alxuraan di jaamu yàlla am na lu mu soxla ci wàllu xéewal am na lu mu soxla ci wàllu taxawaay baas ba ak taxawaay ba ak yëpp koo koy defit jàpp nañ ni lu kii am ci yool bi kee dafay am ci yool kon loolu mooy mbir moo xam ni daal buñ ci tollee kenn ku ci nekk rek bañ a nax sa bopp nga xool itam sa daaw sa démb wala màggalug daaw ak bu ren yàlla dimbali na la fekke woon nga daaw fekke nga ren daaw kat lii laa defoon ren damay fas yéene yokk nga xool ba xam nag sa bopp di ci yeesalaat sa jaayanteeg sa sëriñ bi daaw def naa nangam ren dinaa defaat nangam ba xam toujours da ngay daal di gis ni yow da ngay daal di yokk da ngay jëm ci kanam kon nag loolu la ñuy wax di ko fàttali ñëpp yal na yàlla may màggalu jàmm ñu dem ci jàmm ñu ci jàmm yàlla dëpp leen ci ngërëmul sëriñ bi ni mu ko bëggee tam ndax comme ni ñu koy waxee sëriñ bi di ko fàttali jàngkati sëriñ bi jàngkati gaay ak jàngkati sëriñ bi xaside yi sax dañuy génn ñii moom jàngkati sëriñ bi la ndax ni sëriñ bi bëggee am na waaye nag nit ñi bëggee tam ak yow ni nga bëggee loolu lépp day am waaye yow nag fexeel ba dëppoo ak li sëriñ bi bëgg ndax boo dëppoo li sëriñ bi bëgg rek sa tawfiix da ci nekk yal na ci yàlla defal tawfiix yal na yàlla defal xayru dunya wal axira wa axiru da'waana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina muhammadin wa sallam